xibar bu mag dikatina lu ko dalé 25 mars ba 9 avril spécial marché ramadan te semik essa marché d'intérêt national bu jam nyaajo yexi len ñew len jënd ci gaw ñew len approvisionné wu en fruits et légumes frais waaw ci ay ñeek yo xamni mëno ko am fenn yeen ñi yor restaurant yeen ñi jaay marché ay légumes yu frais yop nga semik essa fruits yu frais yop nga semik essa bu len ko kenn netali profito len ci offre yu exceptionnel bu marché bu ramadan ci walu soble pomme terre fruits ak légumes lepp fa le gëna yombé koru jam korité jam ci marché d'intérêt national bu jam nyaajo marché d'intérêt national dal sen momel. Yeah, we're gonna say that.
dafa dina defante ak mom ci kër gi lo xamné ba kéro muy déru bopat ana kon man dama koy wouté ya man wo di sa woto man sey bi dama té paré man mo bëgg nga tak sa bagaal ma tak samay bagaal ni dem man paré na sey man duma tok fi di and ak dafa am muy am benen jigen fi di nek ak mom ci kër gi lolu xalaat sama xol sa xalaatu ko dafa saxol xalaat ndax sey la ko tak tasuko yaay ki rigu sey sey bi yaay ki fi tok géré ko ba mu mat gis nga polipeng gi nga nekkon bi nga amagul dara woné ko tay nak da nga defani won dal nak wax deug yalla ya fi at l'islam mayna ba ñenti soxna ñent bayi len bu ngeen nekké sen nit sen borom kéré luñu yëkëti jox len lu ngeen bëgg ñu def ko ngeen defani yena xana yool lolu sax bu la ko sa jëkkar dé defal nga mëna yaru bañ ko wona woro bu réewande ak ñak kessa waye yow li ngay def tafa lolou ngay def wa kërëm yi li tax bama fi ñëwé ba légui ndayam mënu fété tankam xamna li tax bawi fipp du dem ngeen téy ma xamna li tax ma leen bawon ci biir waye yow fi do fi joggi xana dé jëndal bammel yow ya fi wut ci woon dara sax yow lolou wa ci dé dama son ci message wa téléphone kër gi dara nga wala do tok sa kër sey ma ngay sey waye lañu ma waxa bari samay nopp buuré fam ma ñew xox ci li waral wax jek telephone jek bokal te gis na lepp pa force ngay sey fi do fi joge ngay dund ngay dé boy bo xamné yow ya safa fi ta pèl be si man ma sey mu law ma ko ñaan sey di may genn kër nga na ndax yow lepp yow la yow yow sa bak dama da ngay genn kër dama ma ngi ni def te yow ma ñew fi sax yow lepp fi da koy réglé bëgguma wuti la bëgguma wuti wa fi neexula waxe de billahi mom meuna yone lakale loni ni muni la du lol loni ni muni la du lol patro bu say say la am say say no tere ko ko gëna say say am amul ci rew mi amul ci rew ah c'est vrai ci lolé ta sante yalla ma allo def fi xala ligueyo tay am kay dañ ma yoni won ma dox sonu togaay ayo fi ngay to tet ma dox fi de ah togal acha ta parking ba la to fi nak lo fi de fi dañ ma yoni won après ma xaa sonu ak koor ma togaay ah lolé sawa sa ya ngi jam ma ngi jam ndi lay alhamdullah arkala yo da nga gej pe place ba wa kéro bo fa ñëwé kat ma ngi jéggalu ci lima la défon kéro wallahi déjà ci goudi gi sax fay la dem clinique madame gay wa dama la gañu wa gañon nga wakay déjà ma sha ma sha ya ko yegul ma sha ma sha am nga pal ni mag da am noy waxé ko waaw ñëw na def la e renuyo wu deug la dé waye bomay tontu parce que xam nga tax ma doon est ce que xam nga ko dé xawma won akay la nga wax ba ne ma digen di rew ah lol lol nga wax ko deug la dé man dama imbécile man mo taxé ñëf la la c'est le père da mais à part ça santiyal ya ci jam nek sa wa korok jappante nañ fa dé ah waaw korok yow sa patron lo jappante ko lim lay def lo ma fa bayil non wa man ko yow yahoun nga nit nan ngay xamanté ak mom cheikh nan am ak mom problème nga ni dang koy tak mo taxit man ko jepp yahoud yi nga def ñaaw na tarap mo taxit mu ngi may daw mënuma fexé ba tek ko beut suma jaaré gauche da kay mu ngi droite waye aduna limay wowe limam gaay di wowe man bañumako njaay clinique wa lol la njaay clinique xam nga bañumako parce que buma la jappé clinique nga djé man ken duma togn di dem di taxawalu man boma togné lundi mardi ya ngi hôpital man kay bama la togné lundi mom ma fajaruk mardi gi la genn ah mo taxit nit ken duma togn parce que point yu bon ñep xamna ko nit ñi rayé nit jang nako hein japp la déboîté la ba nga melni ko AVC man nako def ci ben coup la lay door nga melni ko AVC non doon wala dama lay expliquer sama point man bima calculer lima yobbu ci ñi dem clinique ñu ci 1775 personnes Allahu akbar depuis bima xalé ba légui kenn duma tout motax kérok bu mako fa fekkon mom morgu la mom programme morgu la amone mom chapatero suma ko fa fekkon programme morgu la amone direct lay man kenn du laal suma yeb
man de ma nga djegalu de ma djegalu la sacc wax la waaw du man xawma ci dara ndax man yaal xam ni sama patron dama forre ma koy liggey waye tele tak bi tele takula tele tak neena day tak tay kan lay tak ah kumay tak problème bobu wa mom moy ki nga amel moy problème bi fo nga ko baye fofu la fo lay tak wa dama non na la ko ndumbe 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 wa ndumbe ndumbe lay tak ah ndumbe lay tak ay waw waw mais man nak dama bañ nga yakar complexe la man xoma ci dara de man billah xoma ak mom dara Balma. Dafa bëgguma won li morgu ba waro fo wona dem ay Alhamdullilah ya Allah ya Philippe ma bu la woy da ngay gaaw ñew di la xaar dama ñëkkon ci wañ dina ah dedet way ci taw numu def ci kaw dem ñu mëni tol tol moy la wax ku ko waxal dal mu ngi ci kaw di toj kaasi toj mbaari jaxasse seesi fu yaq na fofu yëp aha barkiyal ana yaaji xana mom waxo dara ah yaaji mu ngi wax lu man mu ngi koy calmer mais xolo sax calmer wul ci kaw ngi xar nak xar waaw waye tonto tafane ya ngi sama tante da ñaaw de woro ko won takal wuju nak tonto tafay tamit da ñaaw sa bay bu takon wuju ding ko wax sa bafa li nga def dafa ñaaw ah yow ma len wax lu seen yon nek man na la wo di la laaj moyam ci dama la laaj man sama def lu ñaaw ak sama def lu rafet la mo sa yon ah bu do sa bay ding ko wax eh fa bu waxal ma sa kanam bi do xéri bir ken ya mo wacc nak de sama wañ la ñëkkon ya mo wacc fi duggal ma ci problème bi kon bu lu bañ mom légui problème bi duggal won fi dalu ci bir ay wajaral mana tonto ak sa yaram wu sew yi ngay melni magetup si ndax imbécile sama ma waro won tak ñaara sa bay bu takko ñaara di nga wax bay waro won tak ñaara adam rek yalla baxna la bëre na sutura Jaya lo na Jaya da nga accaga do so jumpa de ya ayo lah waxal di wah us kay si ni de kana lu biasa mo aba na mo ak fa wul ayen go wa amna bo pare de amna na bo pare lolu kay jarul met lo ci mer lolu deug la wala ah deug la kay deug la moy la tak na wujju tak na jabar xam nga nak ñun yalla momu may nu meuna tak ba ñent te ndjaayal la tax may nek ci mbedd mi di doxaan ak di taxawalu te kilifa la suma gisee ko xamanteni yalla dogal na suñu wërsa deggo ma tak ko rek indi ko ci kër gi lolu kessa la du lene man ka waye bama ko takke wax na ko ne yow mi mag yow du tay demb la waxna ko ni mag yow ci seng lañu tambalé ba ci étage dalay tek sa place tekul sa place mu jeuflanté ak mom lool mom dégg nako mom ndax yow dégg nga mam am mo kuma lay takalel ban kër lay ñëw budul kër gi lay ñëw sey ci def comme ni ngay def di tek di yak ak di togg di deud di fanan ah waye lama ko wara wax ci yow
wax na ko ndax nak do tay dem nga fi ñu jaar bari na tolof tolof yi bari na ba yalla indi limuy indi tay kon suma indi ab jek ci kër gi dina ko wax yaw yaay kan ak nan la wara defé ci biir kër gi ak fan la wara tek suko mëne baxna suko mënul nak xamna ni rek mo ngi non wa way dal yef yi amna bare alhamdullilah rek yow tafa rousso wala rous la yow amon ben gatché wala dara dara nga jakkalo man nan ma ay takna day sey sey kër gi day li wak day la gatché kay moy ñu bëtt mo may doxal wala ma ëmbël doomu jambu ci kiliba waye tak kay du gatché takna jabar gatché la wa tafa yow man lan la la sulupon ba nga mara dem ne da ngay tak ba nga dal tak jabar ah ay da yaay nak wax na la li tax nak ñaaya man suma nekkon ci bëtt mi du doxal man kenn duma yett mais nga doxal ya asbunallah wa ni'mal wakeel doxal subhanallah man mu tolli man ma dem ci keur digeen gisumi sama borom bi diko wek aram na ci man dama tak mo geul yalla lu bax la bëgg bëgg lu bon xala duma la ray duma la door duma la def dara wa ndax yow jaro sax xam aha yow goor gu bon nga kuy wër ku bon nak ba yegg ci yow yow na la japp sa kurus ki lem ko nga tek ko fe nak yow baxo gudi baxo becc l'islam soxla wu la nak tak na ñaar la du mala la la wax la du mala ma nga marsé batay nga nan ma nga marsé li nga man daga sante ak defante duma fi nek nak di xulok yow wala may yuxu wala may def dara di écarté duma ko def ku ñak jom nga yow mënon nga ma fayé lu ne nak ba mu dess ay tak yow ay tak mënon nga ma fayé lenen waye ku bon nga nak tay la la bay tax day ma ak yow sama digënté yow jeex na tay sama baat légui nga ma koy may bu jeex nga dem ma dem fi dama fi am baat bu may maye man mayuma la baat suba mayuma la ko ngor mayuma la ko ginaaw ko ne do goor wa jere jeuf merci way do jël baat de la mo tax ci biir kër gi ngay tok ci biir kër gi ngay tok sey lu neex man da ngay sey lu neex ya waxo deug moy tek ngay tek da ngay fen waxo deug ya yaw may fen bañatuma ci dara nak yaw xam nga ma yaw merci ya jere jeuf bañatuma dara da nga man bay def do dem de xam nga ni do da nga man bay def waaw yaw jam nga traite na yaw fi ma la jëlé ak fi ma la indi waaw do dem de dem mom do ko def ou jere ta bayar def yow lan la wax ak yow fi ah lay de ya ila hadda ta diko ak borom tax wallahi diko ak borom tax waye nak def nga luma la santou de man mi sanday dama sey ba ngeen man mi sanday fama togon ba legui ma nga fa té bu mo né bari samay ñëkke dinañ jox wallahi dëgg la samay goro dinañ jox té lan ma waxal dëgg la ci ñoom hmm lu baax do ngu lay do yaag nga fa gis nga na ma togé mo kon yow bu fekkenté na nga wacc sa and lama la sant defo ci dara ni ngay wax lay sama yoon neeku ci yow yaay yow yaay man waxuma say wax yow lay waxal yow lay waxal buma neela ding ma may baat ak yow war na ma yow duma lay may baat duma la may ben baat ma dama ay baat may yow xam nga ma sax yow ma baat may nay ñak fay ba jere jeuf yow ma baat may may era ma diga sa yow dama lay ray ray boko re dina nga ñuus ci kasso bi wax ci bala ngay dem de da koy def de ku wax li wax la ca dess ci bala ngay dem de nit ak lu mit mit da ngay deggu deggu la waye xam nga may ma def kafa bama yeggal ñun def nañ waye yeen ay def kat ngeen ñaata yon la fi tok laaj la sutural man koy sutural lo ci sutural dama koy sutural soma ko waxon ci début ba ma régler ko bala fe len xew ah waye yow mère xam man lay bo gisé ma takal ko wuj ni la rek ak man mère dina tok juroom benn wèr yo xamanteni nday ci kawlal ba mustafa ci room bi yow sama ancham duwañ wala koy fekk nday ma ngom ay saga nday ba ca wacc essenceur bi duggu sama auto mo dogo tej dem waye bu lolou xam nga dayam du ñew makoy wax dama ko sutural rek nit nak boko suturalé bu yagge mom moy wone jiko mané nako deng li ma wax man xam nga ni lepp la xam aha ndax dekk noy amul ñu bayyi mi ngi non waye man mi jëkëram nako sutural rek lo ci sutural non jëk rek jaba dañu sutural la dé wa bi rek dafa upp ta bi dé mom bi dafa upp ni nga ko gisé dé ni lay def bi dafa upp nak ni lay def dé wa ni lay def dé dafa am lo xamé dé jatt neup neupal lo xamné comme kaw la jëm wallahi jaru nga diko neup neup li nga doon daj ci sa neeg bi ci yako tek sa bop wallahi deug la wallahi so ma parce que so ma ko waxon man di jënti nako yalla baax xawma kan way mom mi yebuma yalla baax na dé barke dembo bi nga ñu yeddé fi ba juk ba nga né wërëñ lama jox xar bi ba bu ñuy tedd ci neeg bi ma lay saaga tay wo xam bi mako saaga sama fit bi dafa ni teuf sutura rek
Yow mos mi mis nga ni na ndey def waaw ma xam bu ñaari ñe day yok rek